أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا. mbokk taalibe yi ni déglu yépp ñoo ngi leen di sant ci déglu gi ñu fas yéene waxtaan ak yéen waxtaan woo xam ne ñu ngi ko jëmale ci doomu aadama rek doomu aadama ak fu mën a ne ñu fas yéene fàttali suñu bopp xéewal yi nga xam ne moom la ko yàlla defal ak fonk gi nga xam ne moom la ko yàlla fonk ak bëgg gi nga xam ne moom la ko yàlla bëgg di sàkku itam képp ku ko déglu noo ko mën a jàllalee ci ñeneen nga def ak lu anam gu mën a amee rek mu gën a tasaaroo ak donte nag wax ci moom xëy na dana ñàkk solo ndax ki koy wax ay waxam amul solo waaye max naa mi ku ko dégg nga mën ko tasaare ci ñeneen mooy ne doomu aadama xam ngeen ne yàlla da ko fonkeel goo xam ni yémaliwu ko dara defal ko itam ay xeeti teraanga yoo xam ni defalu ko meneen mbindeef loolu nag doomu aadama ju ne war na ko xam ndax mu jéem koo sant insha allahu xeeti teraanga yooyu nag lañuy jéem a waxtaane tey luñ ci mën a wax rek ci waxtu wi. xam ngeen ni yàlla bi mu bindee mbindeef yépp moom yàlla moo bind mbindeef yépp moo bind nit bind jinne yi bind malayka yi bind jur gi bind àdduna bind asamaan yi bind lépp ba muy door a bind doomu aadama nag xam ngeen ne dafa wax malayka yépp na ngeen ñëw sujjóot fi kanamam mooy màggal ko jox ko cër malayka yépp la dajale ne leen kaay leen sujjóotal doomu aadama mooy wa id qulna lil malaikati isjudu li aadama fa sajadu illa iblis aba wastakbara wa kana min al kafirin wa qulna ya aadamu uskun anta wa zawjuka al janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma mooy yàlla dafa bind doomu aadama wax malaayika yépp ne leen ñëw leen sujjóot fi kanamam sujjóot bi sujjóotu teraanga la ak worma ak wane ne ñoom ñëpp ñu ngi koy jox cër ñu ngi koy màggal moom doomu aadama ka bañoon nag muy ki ñuy wax iblis bañ gi mu bañ yàlla da ko dàq ci yërmandeem yàlla nettali na la mu waxanteeg moom ci alxuraan wax na ne dane ko faxruj minha génnal yow tey dàq naa la te iblis kat wax nañ ni kaw suuf si mënoo fee teg sa baaraam lu toll nii maanaam sa loxo mënu ko teg foo xam ni laaloo fu mu sujjóot wax na ne jaamu na yàlla lu ëpp juróom-ñaar fukki junni at ak nangam bi ko yàlla waxee kaay jox cër doomu aadama màggal ko mu lànk ci la ko yàlla génne faxruj minha fa innaka rajim wa inna alayka laanata ila yawmiddin tegut yëmut ci dàq ko rek waaye da caa boole rëbb ko rëbb moo xam ni du dog ila yawmiddin du dog mooy ila yawmiddin mënatoo am sama yërmande yow iblis ndax li nga lànk su jootal doomu aadama iblis ñaan ko dara ne ko fa anzirni ila yawmi yub'asuna dama bëgg nga bàyyi ma fi nag ba keroog bis penc di taxaw na ba àdduna bi tukki bi mu ko ñaanee loolu moom iblis suñu borom may ko ko qaala innaka minal munzarina ila yawmil waqtil ma'lum da ngeen seetlu foofu yërmaane yàlla ba tey iblis moom la yàlla gën a mere ci jaam yi te teewul bi mu ko ñaanee fii gis nga mu may ko li mu ko ñaan iblis wax ko ne ko nag insha allahu mbindeef yi nga xam ne ñoom nga teral nii muy doomu aadama yi fonk leen ba nangoo ku juuyoog ñoom du ma leen bàyyi ci seen jàmm dinaa leen dikkee ci wet gu ne di leen moyloo yàlla ak di leen fàttaloo sa xéewal yooyu nga leen xéewale yàlla teewul aadama sayyidna aadama xam ngeen ne da ko wax ne ko yow dëkkal àjjana uskun anta wa zawjukal janna
wa kula minha ragadan xaytu shi'tuma maanaam biir àjjanaa ngi nii xéewal yaa ngi nii lu leen neex def leen ci biir àjjana. ci loolu xam ngeen ne suñu borom yëmut ci jooju teranga bi mu ko bindee ba noppi dafa wax ne ruux goo xam ne ko askan ci boppam la def ci biir doomu aadama te li wax ne fa ida sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi maanaam ruux ak suñu borom du lu woyof loolu nag tekkiwut ne maanaam daray bokkaale dekku ci wala jëmmi yàlla ja subhanahu wa taala taxul ñu wax waaye ruux goo xam ne yàllaa ko sàkk def ko ci biir doomu aadama mu wuuteeg ruux yi nekk ci yeneen mbindeef yi ci des yëpp ruux gi nekk ci doomu aadama dafa jege yàlla te bàyyi ko ca pay yu kawe ya fa sunu borom tabaraka wa taala wuuteeg yeneen ruux yi nga xam ne moo nekk ci yeneen mbindeef yi xar yeeg bëy yeeg yi ci des loolu it di teraanga ju rëy mooy mu bind la jël ak ruuxam moom suñu borom goo xam ne ko askan ci boppam xam nga ku toll ne suñu borom màggaayam bu ne sama ruux laa def ci yow loolu lu rëy ngi noonu te loolu wax na ko lu bare bari ci alxuraan yëmut ci loolu mbooleem li mu bind lépp da ko tàggatal doomu aadama wax na ci alxuraan ne allahu alladi xalaqa alsamawati wal arda wa anzala min alsamai maan fa axraja bihi min altamarati rizqan lakum maanaam yàlla moo bind asamaan si bind suuf si ni ndox mi di tawe tëralin woowu moom moo ko tëral système bi mu def ba ndox di taw waxtu ne di wàcc ci suuf si di rogalaat dem ca géej jant bi tàppe ci da nga am saxaar si dem ci asamaan si mu doonaat ab taw wàcc ci kaw suuf si loolu yàlla moo ko tërale noonu neen dama ko def nag rizqan lakum mu nekk xéewal ak wërsëg ci yéen boo xam da ngeen koy xéewloo wa saxara lakumul fulka li tajriya fil bahri bi amrihi masalan xeeti gaal yi itam maa leen ko tàggatal gaal du dara lu muy aw dénk yow doomu aadama ji boo taxawee ci kaw ndox mi da ngay dugg ci suuf ci ndox mi yàlla nag def dénk woowu mën a taxaw ci kaw ndox mi may la yow doomu aadama nga mën a dugg ci dénk woowu muy gaal gi dox ci biir ndox mi foofu la neexee jën yi ci biir it lu la ci neex jàpp di xewloo danaa ci agsi léegi yëmul ci loolu wa saxara lakumu samsa wal qamara daa'ibayni yàlla tàggatal la jant bi itam jant bi yàlla nu ko tàggatal muy loo xam ne mënta ñàkk ci kaw suuf fi ne jant bi bu amutoon wala ceeñeer yi muy yónnee tey bu taxawoon ay fan ñi nekk ci suuf si yëpp dañuy faatu ndax bu suuf si day way def glace ndax ceeñeer yi moo tax nu man fe nekk jant bi bari na lum nuy jariñ nun doomu aadama yi ndax xam ngeen ne itam xeeti meññet yi sax ngir mu meññ mel na mu war a mel loolu jant bi da cee am lu mu ci def lu am solo kon yàlla moo nu tàggatal jant bi yëmul ci loolu tàggatal nu itam weer wi wa saxara lakumul layla wan nahaara yëmul ci loolu guddeeg bëccëg it yàlla tàggatal na ko ñun doomu aadama mooy fi mu ne bu guddi amutoon bëccëg rek am foo dalloo doo ko am loolu yàlla wax ci alxuraan su fekkoon itam bëccëg rek am nga xam ne bu fekkoon guddi rek am nga xam ne bëccëg amut it boo loolu niitoo ak doo xam li ngay def lu mu doon ndax lépp di lëndëm këris yàlla tàggatal nu nag guddeeg bëccëg muy am léeg-léeg mu am waxtu woo xam ne waxtu noppalu la muy guddi am waxtu woo xam ne waxtu dox ay soxla la ak lijjanti loo xewloo ak loo yóbbu sa njaboot muy bëccëg wa aataakum min kulli ma sa'altumuhu mboolem lu ngeen bëgg rek wala lu ngeen di sàkk wala lu ngeen yittewoo yàlla jox na leen ko moo tax mu teg ci ne wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha masalan xéewal yàlla yi bu ngeen ko doon jéem a wàññi ak jéem a lim du ngeen ko mën yëmul ci loolu bërëb yu bare bari ci alxuraan gis nga wala naama xalaqaha lakum jur gii nii yàlla la ko tàggatal bind ko ngir yow sàkk ko ngir yow ngir nga di ci xewlu te xam nga ne jur gi am na ci yoo xam ne ñoo la ëpp doole fuuf masalan nag moo la ëpp doole yow doomu aadama fuuf waaye yàlla tàggatal na la ko nga mën koo jàpp di ko jëfandikoo di ci bay di ci def say soxla di ci rat soow ak meew di ko naan doo yem ci loolu bu la neexee nga rendi ko lekk
te yéen a bokk borom même borom yéen a ko bokk yéen a bokk benn daraja ndax yàlla la sàkk yàlla tàggatal la ko moom jur gépp nag fiha dif'un lakum fiha dif'un wa manafi'u wa minha taakuluna wa lakum fiha jamalun xiina turixuuna wa xiina tasraxuuna wa taxmilu athqalakum ila baladin lam takunu balighihi illa bi shiqqi lanfus yàlla tàggatal la jur gi ñu nga mën di ci war di ci sëf say bagage fu la neex nga dem ci àdduna inna rabbakum la raufur rahim wal xayla wal bighala wal xamira li tarkabuha yàlla defal la fas yeeg mbaam yeeg lu la ci neex war bu la neex takk ko saret gis nga li xew léegi nga xam ne gaa ñi saret lañ koy takk yor seenu xiir di dóor yu metti yàlla la ko tàggatal yéen bokk benn borom gënewoo ko dara yow da ngay doomu aadama muy aw fas rek nga war ko yàlla yëmul ci loolu huwa alladi anzala min as-samaa'i maa'an lakum minhu sharabun wa minhu shajarun fihi tusimuna masalan yàlla defal leen ndox mi moo xam ni dafa yem ci seenu bëgg ak seenu naan fi mu ne ndox ni nga koy gisee nii muy woyof ci sa kanam ak yomb ci sa kanam boo ko amutoon ñetti fan moom ndox kenn du xam looy nur te sa yitte jëpp ci wut ku nga lay ne yàlla jàpp ndal la ko nag mu yomb la te it diisut bopp fi ne bu gënoon a diis moom qualité ndox mi comme diw doo ko mën a naan bu gënoon a woyof bu ëpp it loo ci naan du la doy yàlla def ko ba mu tolloog sa bëgg ak li baax ci yow moom ndox nga di ci naan weesu maanaam ñu di ci suuxat garab yi itam jur gi nga yor di leen sàmm bëgg buñ màggee nga xewloo leen jur googu ci ñoom ci garab gi nga xam ne moom nga suuxat ndox mi ci lañ xewlu mooy minhu shajarun fihi tusimuna yumbitu lakum bihi zar'a wa zaytuna wa naxila wal a'naba wa min kulli thamarat yàlla defal la lépp di ñor mbay mi lépp mu di ko ñoral ngir yow doomu aadama di la ñoral xeeti raisin yi xeeti tàndarma yeeg xeeti fruits yi xeeti légumes yi yëpp meññet yëpp yàlla defal la ko yow doomu aadama nga mën koo jëfandikoo lu mu la neexee loolu wax na ko ba tey ci alxuraan yi mu leen tàggatal mboolem mbindeef yëpp xam ngeen ne yàlla da koo tàggatal doomu aadama am na ci yoo xam ni dañ lay liggéeyal te doo ko yëg am yoo xam ne yaay dem jëfandikoo ñu doog laa mën a liggéeyal géej gi gis nga wa saxara huwa alladi saxara al baxra li taakulu minhu laxman tariyan wa tastaxriju minhu xilyatan talbasuunaha masalan géej gi tey jën yi jëfandikoo ak xéwal yu bare bare ci li ñuy lekk ci géej gi lañ ko jële yàlla tàggatal la ko ba nga mën a dugg ci biir géej jël ci xéwal yi ci ne yépp di ko jëfandikoo nu mu la neexee wa alqa fil ardi rawasiya an tamida bikum maanaam suuf si nga toog fi ne mi ngi ci daw bu xiir waaye yow yëgoo ko li ko tax mooy ay montagne la ko téye comme pont ni muy téye aw dénk ba nga xam ne du ratax noonu la montagne yi téye suuf si ba suuf si yow boo ci nekkee doo yëg ne mi ngi daw fekk daw bu xiir ci la nekk loolu lépp yàlla defal la ko yow doomu aadama defal la ak njaboot defal la ay doom defal la kër ngay solu ni mu ko waxee ci alxuraan jaala lakum mimma xalaqa zilalan wa jaala lakum min aljibali aknaanan wa jaala lakum sarabila taqikum alxar wa sarabila taqikum basakum yàlla defal la nga mën a ay ker yoo xam ne danga ci mën a noppalu ci kaw suuf defal la fooy mën a dugg di fa noppalu ay néeg wala ci biir montagne yi ñu di ko gas am yoo xam ne ñu ko gas di ko def ay kër wutal la mbubb mooy sol yow doomu aadama jur gi ci des xam nga amuñu ko ak mbubb moo xam ne day tax dara du la dugg masalan yi lore lu mel ne paaka wala xeet yooyu mu mujj sax loolu wax na ci lu bari bari ci alxuraan waaye dafa mujj wax ne wa saxara lakum ma fi samawati wa ma fi lardi jami'an minhu lépp li nekk fi kaw suuf ak lépp li nekk ci asamaan yi yàlla tàggatal na la ko yow doomu aadama nga di ko jëfandikoo nu mu la neex wa asbaxa alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan muy ay xéewal yoo xam ne dala ko sotti yenn yi fës na ba nga gis ko yenn yi gisoo ko yëmul ci loolu moom suñu borom dafa wax ci alxuraan ne te la teral teraanga jim la teral ni da ko wax ci alxuraan te lii may wax ni yéefar yeeg jullit ñi ñëpp ci dugg maanaam ñëpp dugg ci lii may wax ni teraanga ji ni yéefar rek jullit ñëpp ci dugg maanaam teraanga jim teraangal doomu aadama jim mi doomu aadama rek en tant que doomu aadama la ko defal mu wax ci alxuraan ne wa laqad karramna bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahr
wa razaqnaahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kathirin mimman xalaqna tafdilan masalan yàlla dafa teral doomu aadama jox leen suuf si ñu dëkke ko di leen wërsëgal xeeti xéewal yoo xam ni kenn mënta xam tolluwaay ba ci bariwaay def leen ñu gën ñu bare bari ci mbindeef yi ci des yëmut ci gën leen waaye dañ leen a jox seenu nos ñoom ñoo yeneen mbindeef yi doomu aadama di leen giidee di leen wëlbati fu mu leen neex fu ko neex jëmee leen yëmut ci loolu moom suñu borom dalaa jox li gën a kawe ci àdduna muy am xel yow doomu aadama boo seetloo di nga gis ni li ma waxoon léegi maanaam aw yëkk muy nag moo la ëpp doole fuuf ndax béjjënam yooyu bu mu la ci jam nga faat yàlla jox la xelum nag xel moo xam ne ci ngay mën a tàggate nag wi ba mën koo jëfandikoo di ci bay di ci naan am soow di ci dox say soxla di ci sëf say bagage di dem ak a dikk te bu la neexee nga rend ko lekk mënoo daw fi ne ni fas mën a dawe fas la gën a gaaw fuuf waaye yàlla jox na la xelum tàggat fas woowu ba di ko mën di jëfandikoo di ko war di dox say soxla dem ak a dikk fi ne lu mel ne giléem moo la gën a mën a muñ ab coona giléem daf ku mën a muñ ab coona xam ngeen ni giléem wax nañ ne mën naa toog ay semaine te du lekk ndax biir bi da ci denc fi ne lekk bu bari lu mat 40 kilos yi lekk ak 120 litres ndox muñaayam boobu nag yàlla tàggatal ko doomu aadama ba mu jëfandikoo am xel mi mu ko jox ci lay jëfandikoo moom doomu aadama ba di jël giléem di dukkeek moom ci àll yi nga xam ne ndox amu fa àll yu sori coono boobu bépp giléem gi di ko yëg te yow doomu aadama yi doo yëg coono yooyu yëmut ci loolu doomu aadama xam ngeen ne mënta naaw ni ke picc yi ni ñu naawee dem fu leen neex waaye yàlla defal na ko xel moo xam ni sukkandiku na ci ba liggéey loo xam ne day naaw ni picc yi di ci def ay soxlaam fu ko neex dem doomu aadama xam ngeen ne yurut ay seel wala gaynde ni mu amee doole mën a jàpp lu ne bu la nee nikk doo rëcc loolu doomu aadama amul jooju doole waaye yàlla defal na ko xelum mën a liggéey ay ngànnaay yoo xam ni ku mu ko dóor doo jóg gaynde moomu nga xam ne moo ëpp ñoo ñëpp doole fi ne fu ko doomu aadama ne tëll fital fi ne du jóg xam ne yàlla defal la yow sa bët yi dafa li muy gis dafa day tuuti mooy dafa am yu sew yoo xam ne yu sore la yoo xam ne doo gis bi di gën a sori fi ne mën a ko gis am na picc yoo xam ne nag lu mbir sori dañ koy séen dañ koy réyal ci seen kanam picc yaa xeeti picc yi yow doomu aadama nag yàlla defal na la xelum nga mën a liggéey jumtukaay bi ñuy wax microscope di ci xool lu sore loo xam ni sa bët yi mënu fa àgg nekk noonu it mënoo jegeñal lu sori maanaam mënoo jegeñal lu sori ci sa bët waaye yàlla defal na la xelum liggéey yow doomu aadama loo xam ni day jegeñal lu sori nekk noonu ni suñu borom yëmul ci loolu dafa sa yaram wi ni mu ko bindee da ko mooñaale ak kaaraange goo xam ne moom la ñuy wax al manaa ci arab yi manaa boobu moo lay aar ci mbooleem virus yi nekk ci jaww ji xam nga ne jaww ji ay doomi jàngoro da ca bari ak ay virus ak yoo xam ni mën naa rey nit waaye yàlla dafa bind ci doomu aadama lu ñuy wax manaa loo xam ni mooy tax xeeti wéradi yi nekk ci jaww ji du agsi ci yaramam loolu fi ne ñi amee sida xam nga ne manaa boobu lañuy ñàkk suñ ko ñàkkee feebar bu ñëw dee dugg seen yaram nëstut ñu bari ay feebar faatu yàlla nag moo ñaale doomu aadama yëpp ak kaaraange googu yëmul ci loolu yàlla def la yow booy doog a judd doo mën dara doomu aadama buy doog a judd du mën dara dañ koy defal léppam ndax liir lay doon liir xam nga mënul dara waaye yàlla def ci xolub ndeyam yërmande joo xam ni day jéggi dayoo nga xam ne yaayam yittem yëpp mooy liir bi nekk ci jàmm di ko toppatoo guddi léeg-léeg du nelaw ngir toppatoo muy yuuxu di ko sonal coono boo xam ne bu fekkoon yaayam amul jooju yërmande ci moom day faatu maanaam nit ci moom bu fekkoon judd na te yaayam amul ci moom yërmande ji nga xam ne moom la yaayam am day faatu xeeti xéwal yi ma waxoon léegi yëpp nga mën ko dajale xeeti togg bu ne am na léegi yëpp di ay xéwal yoo xam ne yàllaa ko jàngal doomu aadama moo ko toqal ci xelam xam nga doomu aadama li muy jëf lépp mi ngi bàyyi ko ci li toq ci sa xel
nekk noonu it xeeti gàncax yi nga xam ne dafa rafet ak yi nga xam ne dafa am ay meññet yooyu yëpp yàlla tàggatal la ko mu nekk ci service. suuf si itam mu def ko ba mu dëppook sag noyyu xam ngeen ne nun doomu aadama yeneen biddiw yi nu gën a jege mooy yeneen planètes yi benn bu mu ci mën a dëkk amul ndax moom lim soxla fi mu ne moom la garab yi di sànni moom it li muy sànni moom la garab yi soxla fi ne garab yi buñ fi jóge woon ci suba sa doomu aadama yi faatu oxygène lañ soxla ñun doomu aadama moom la ñu noyyu garab yi ñoom li ñuy wax gaz carbonique yi ñoom lañ soxla buñ génnee oxygène bi ñun doomu aadama ñu noyyu ko ñun buñ génnee li ñuy génne nga xam ne baaxul ñoom ñu noyyu yooyu yëpp yàlla tàggatal la ko ba mu yem ci yow yàlla defal la itam nga mën a denc xam-xam yu bari ci sa xel te loolu boo seetloo da nga yëg ne denc ko fa yàlla la ko fa bàyyil fi mu ne li nga mokkal ni même alxuraan ji nga mokkal ni da nga yëg ne denc nga ko boo ko bëggee fàttaliku yëg ne yaa ngi koy fàttaliku waaye amoo garantie ci ne maanaam mënta dem mën nga xëy suba tarif yi rek dootoo xamante dara ci li nga wax di gàgg ñi lay gàggante maanaam xam-xam yëpp noonu la demee itam yàlla coow moo la ko fa téyel saa yoo ko bëgg a fàttaliku mu indi la ko nga gis ñoo xam dañuy ndamu jaay man sëñ bi xam-xam moom li ma ci am wane fekk yow amoo xam-xam yàlla la téyel mbir mi te waxtu ne moo la koy génne laat ba nga gis ko ci sa xel di ko ñëwaat benn bis mën nga xëy suba dootoo xamati dara kattan gi nga am noonu la kattan gi nga am it fa mayoo ko sa bopp te ne dangaa nekk xale léegi bi nga nekkee xale amul benn kattan lépp dañ la koy defal nga yëg ne yaa ngi am kattan ndànk-ndànk di nekk xale ni di nekk xaw a mag ba nekk li ñuy wax waxambaane ba jóge fa nekk mag pa sa kattan dem ba ci njobaxtan la nga gis ni kattan ngaa ngi wàññi ko waat di wàññi ko di seey ndànk-ndànk di dem ba nga dellusiwaat mel ne xale nga xam ne lépp dañ la koy defal nga mujj ab dokk ngay yor di ko sukkandikoo ngir mën a dem ko la neex foo bëgg maanaam mujj nga tëdd ci lal bi doo mën dara ba keroog ngay faatu nga gis ne kattan gi kon dem na ba ci ñëw waxtaan la jeexaat te yow bi muy ñëw yëgoo ko te bi muy demit mënoo ko fee téye kon yow yàlla moo la defal kattan googu waxtu ne moo la yónnee kattan li may misaal lu bare bari muy misaal wax ji ñuy wax nii noonu la demee yow ni li ngay def ba wax xamoo ko da ngay yëg ne rek bëgg ngaa wax yaa ngi wax li nga bëgg a wax it gaañaa ngi koy dégg ñoom it ñi ngi wax ngay dégg waaye xamoo nooy def ba wax kon nag xéewal la goo xam ne waxtu ne yàlla la ko yónni maanaam mi ngi gën a leeral ci nelaw doo ci def lu may dem ba nelaw yi jot nga tëdd gëmm say bët ne su nga yëg ne lekkoo fi boo demee ba noppalu jëkk yëg ne ñëwaat na maanaam yow yóbbuwoo nelaw yi indiwoo ko yàlla moo la ko yónnee waxtu wu ne itam boo demee ba sonn mu yónnee lay nelaw am waaye la ay nelaw boo demee ba noppalu mu jëlaat nelaw loolu xéwal la goo xam ni tey boo amul ñetti fan yoo xam ne nelawoo rek kenn du xam looy wax maanaam wala looy nuru ni nga noonu ni ngay lekk fi ne noonu la demee mais xéwal yi ngay lekk nii da ngay dugal sa gémmiñ rek gis ne sa bëñ yi yaa ngi yëg ne ñu ngi koy dëgg ba mu mokk ñu doog ko jàllale loolu mënoo koo expliquer nan nga koy defee fi ne xamoo noo koy defee fi ne da ngay boole maanaam yàpp nga dugal sa gémmiñ bëñ yi di dëbb yàpp wooyu bàyyi fi làmmiñ yi te làmmiñ yooyu yàpp ñoo jaxasoo ci biir loolu xéwal gënu ko rëy yooyu ci xéwal yi mag yee mag ci la bokk muy dem suñu borom yëmul ci loolu ci alxuraan wax nanu wax yi ni yërmaane yoo xam day wax ne man in allahu latifun bi ibadihi maanaam yàlla dafa yërëm jaam yi yitteem du dugal leen sawara inna allaha bin naasi la raufun rahim yàlla dafa yërëm nit ñi yërmaane ju kenn xamu nu mu toll kataba ala nafsihi rahma yërmaane la bind waral ko ci boom yàlla dara waru ko waaye moom moo bind waral ci boppam ne yërmaane lay doxe yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra yàlla lim leen bëggal yéen jaam ñi doomu aadama yàlla lim bëgg ci yéen mooy lu jàppandi rek la leen di teg dara lu jafe tegu leen ko te bëggalul leen ko itam yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra
dara lu jafe lu mu leen bëggal amul mboolem lu mu leen digal day loo xam ni dafa baax ci yéen lu mu leen aay itam dafa bon ci yéen waaye dara loo xam ne lu metti la wala loo xam ne da ko teg ngir mettital leen amul yemul ci loolu day wax lu bare bare ne wallahu yuridu ay yatuuba alaykum yàlla da leen a bëgg a jéggal waaye bëggut ngeen am ay bàkkaar di loru yemul ci loolu yuridullahu ay yuxafifa ankum yuridullahu ay yuxafifa ankum yàlla da leen a bëgg a woyofalal ba li ngeen def lépp woyof ci yéen mboolem lu leen yàlla sant day loo xam ni lim lay jural ci xéwal yow doo ko xam waaye dara gënu ko di ëpp ko ci yow solo ci li la yàlla sant yëpp mën naa ci joxe misaal masalan li yàlla aaye mën na ci jël leen rek lu mel ne tey njaalo xam nga doomu aadama baat ne xam da koy jañse ci fu mu gisee soxna soo xam ni maanaam xemmeem na ko day bëgg a am ak moom ay relation yàlla aaye la nag koo gis nga am ak moom nga seq ak moom daal ne la léegi boo demee ba bëgg soxna nga takk am na ñoo xam loolu mënuñu ko dégg dafa am benn ay bu ma sa ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko man kat dama bëgg nga may njaaloo ndax kat yem ci benn soxna ñaar yooyu mënuma ko xam nga ni yonente bi loolu daa am ñoo xam ne dañ daa jébbalu ci yonente bi di ko sart am na ko xam ne dañoo ne ko man damaa jébbal waaye lenn laa ci mënta boole muy joxe asaka daal mënuma ko joxe dara sama alal mënuma ko yonente bi ne ko baax na am na koo xam ne sax dana ko man woor gi laa mënul woor man damay jébbalu waaye bu weer wi ñëwee may woor loolu laa ci mënta boole yonente bi ne ko baax na jébbalu ko yonente bi ba ma saa ñëw laa ne tuubal rek yow kii nag loolu la ko wax dana ko dama bëgg nga may njaalo bi mu ko waxee saxaaba yëpp nar a ub gémmiñam ne xaaral kenn ku ne bëgg a roppi sa jeesi bëgg ko duma yonente bi ne bàyyi leen ko ne ko jege si mu jege si yonente bi ne ko waaw bëgg nga ku njaalo ak sa yaay mu ne ko déedéet wala gise bëgguma ko mu ne ko yow fi ne koo dem di njaalo moom kooku yaay lay doon ci kenn li nga bañal sa bopp nga ko war a bañal ñu ci def ne ko bëgg nga ku njaalo ak sa rakk ju jigéen mu ne ko déedéet mu ne koy bëgguma ko mu ne ko koo dem di njaalo itam rakk lay doon ci kenn ci benn nit ne ko ndax bëgg nga ku njaalo sa mag ju jigéen mu ne ko déedéet mu ne ko koo dem di njaalo itam jigéen joo dem di seq ak moom dara mag lay doon ci genn góor te ni nga ko bañale sa bopp nga ko war a bañale ñu ci def ne ko ndax bëgg nga ku njaalo sa bàjjen mu ne ko déedéet ndax bëgg nga ku njaalo sa yaay ju ndaw mu ne ko déedéet noonu la ko yonte bi topp lu mu wax mu ne ko déedéet yonte bi ne ko ni nga ko bañale sa bopp noonu nga ko war a bañale ñu ci def te keneen koo dem di njaalo itam lenn lay doon ci ñoom ci ñeneen ci keneen ci misaal loolu yàlla lim la aaye lépp noonu la demee day loo xam ni baaxut ci yow wala mu nar a lor keneen yàlla aaye la ko yàlla da bëgg nga wut soxna boo ci amee doom di leen dundal di leen faj bu ñu wéree boo njaaloo nag moom la ngay def boo ca noppee dem kooku bu amee doom ji tumuranke kenn du ko yor bu feebaree kenn du ko faj loolu la yàlla bañ kon yow da ngay faj sa soxla waaye yaa ngi lor ay mbindeef loolu la yàlla bañ moo tax yàlla wax ne yuridullahu ay yuxafifa ankum am na feneen foo xam dafa wax ne maa yuridullahu li yaj'ala alaykum min xaraj yàlla dara lu leen di xatal maa mu leen di mettital bëgg ko ci yéen walakin yuridu li yutahhirakum yàlla da leen a bëgg a laabal setal leen sellal leen wala yutimma ni'matahu alaykum xéewalam la bëgg a sotti ci yéen wala la'allakum tashkurun ndax ngeen sant ko sant rek la bëgg ngeen sant yëg ne moo leen defal xéewal yi loolu rek la yàlla soxla ci yéen waaye doomu aadama moom xam ngeen dafa dëgër bopp ci alxuraan léeg-léeg suñu borom yedd ko yedd yoo xam ne képp ku koy jàng te bàyyi ko xel seetantal maanaam yi da ngay am kersa fi nga toog suñu borom léeg-léeg ci alxuraan lay wax ne afatattaxidunahu ba waxee ne iblis yéen maa ko dàq ngir yéen iblis dama ko sant mu ñëw jox leen cër su jootal leen warmaa leen mu lànk ma dàq ko ngir bañ gi mu leen bañ a warmaal yéen doomu aadama yéen na ngeen xëy suba bàyyi ma fi man yàlla dem fekk ni iblis di ànd ak moom afatattaxidunahu wa dhurriyatahu awliyaa min duni wa hum lakum adu maanaam iblis yéenub noona boole ci biisa li zalimina badala li ngeen def xamu leen ko maanaam yéen iblis maa ngi ko dàq ngir yéen da leen a bañ a jox cër bañ leen a warmaal su jëtal doomu aadama mu lànk ma dàq ko yéen doomu aadama nag ngeen wëlbati ko topp iblis moom ma dàqoon ngir yéen bàyyi ma fi man yàlla ci alxuraan wax nañu ba tey ne iblis moom ngeen topp de moom yaidukum asheytaanu yaidukumul faqra
wa yaamurukum bil fahshaay bis boo ko toppee ak ñàkk rek la la jëme maanaam ak ñàkk rek ci la jëme ak it aw ñaawteef rek lay digle itam lu bon rek wallahu yaidukum maghfiratan wa fadlan wallahu waasiun alim yàlla mii ngeen fi bàyyi nag moom lu baax rek ak jéggal leen rek la leen yéene yëmul ci loolu moom suñu borom fi ne jaam bi lu ay bàkkaaram bari bari bu ñëwee toog ne ko jéggal ma waxuma ne mu jéggal ko waaye da ciy bëgg moom yàlla ci ñëw gi nga ñëw yonente bi da ko misaal ci waajoo xam ni dafa nekk ci àll bi yor ay bagaasam yépp def ko ci gileem nee na dem ba yàgg fekk mi ngi dem ba ci digg àll bi digg mandi gi nga xam ne ay garab yu fatt yi nga xam ne fenn jegewu ko benn dëkk jegewu ko mu wàcc di faj soxlaam rek gileem gi dem ak bagage ya lekk ga ak naan nga yépp nee na waa ji jaaxle loolu wër mënta fexe ba gis gileem gi ba mu sonnee ba sonn nag mu ne daal naa tëdd ci garab gii faatu fi mu nekk sama bàmmeel ndax daal fii de mënatumaa dem àll bi fatt na ci xaw ma fu ma jëm te gileem gi ma waroon mi dem na nee na fi mu tëdd nii di xaar dee ne suut mu ne xenat yem ci gileem gi mu bagage yaag lekk ak naan nga yëpp nekk ci mu bëgg ba ne yàlla yow sama jaam man sa borom maa ngi lay sant yonente bi alayhi salaam nee na waa ji noonu mu bëggee noonu yàllaa koy raw bis boo ñëwee ne ko jéggal ma mi nga boobu mbégte mu ëpp moomu la afraxu la yonente bi wax lallahu afraxu maanaam yàllay gën a bég waa jooju mbég moom maam yàlla koy gën a bég ci saa yoo ñëwee ne ko jéggal ma yemut ci loolu dafa wax ci xadisu xudsi bu wér bu kenn nattablewut yonente bi wax de yàlla dafa wax ne ana inda zanni abdi bii mooy sama jaam bi lu mu jort ci man rek loolu lay gis ci man booy dem yowmal xiyam dem bay faatu jàpp ne yàlla ku baax la te ku baax nga fay fekk boo demee du la rusloo mukk ak mbaax rek lay jëflante yow wa ana maahu ida zakarani yàlla nee na itam foo koy tuddee bul sikk ne maa ngi ànd ak yow daa wax sax ne ana jalisu man zakarani parce que man képp koo xam ni yaa ngi may tudd man yàlla maa ngi jataayoo ak yow maa ngi toog jataayoo ak yow te moom subhanahu wa taala la laysa kamithlihi shay'un fa in dakarani fi nafsihi dakartuhu fi nafsihi maanaam boo toogee tudd yàlla ni fàttaliku ko yàlla nee na man fàttaliku naa la sama jëmm ma nit wa in dakarani fi mala'in dakartuhu fi mala'in xayrin minhum soo ma fàttalikoo ci biir mbooloo maanaam nii ñu toog ni di jàng xasida nii ndax ba jàng xasida yaa ngi fàttaliku yàlla di ko tudd boo toogee ci biir mbooloo di fàttaliku yàlla ne yàlla ne dinaa ànd ak mbooloo mu gën li nga àndal yow di la fàttaliku ma nekk yàlla fàttaliku da loolu sëñ bi dara gënu ko fi mu ne dama koy misaal lu bare bare ci masalan noonu ñi nga xam ne ay murit lañ fi mu ne yow mi dëkk Daarul Muxti masalan di jàng fi kër Sëñ Abdourahmane bu nee na Sëñ Abdourahmane kat day bëgg ci yow ba di lay fàttaliku sa xol day sedd guy bu leen a Cheikh Sidul Muxtaar bi nga xam nag moo jiite murid yëpp moom dala bëgg ba di lay fàttaliku da ngay gën a bëgg bu leen nag sëñ borom Daaru Muxti moom ba lay fàttaliku moom du set sa xol day gën a sedd moom ñu ne la sëñ Tuubaa bu mag ba ci moom dégg nga moo lay fàttaliku ko tudd yow doo mën a toog ngir mbégte moom bu leen a alayhi salaatu wasalaam yonente ba ñu ne la rek yàlla mu mag ma ci moom nee na yow boo toogee fii di ko fàttaliku maa ngi lay tudd mën a ko fàttaliku yow dara gënta rëy loolu yémut ci loolu moom suñu borom dafa wax ne man taqarraba wa in taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi ziraan soo ma jéemee jagañ lu toll ne 10 centimètres fukki centimètres dinaa la wut si maanaam boo doxee jëm ci man suñu borom tabaaraka wa taala lu toll ne fukki centimètres rek 10 centimètres lu toll ne lii nee na man dinaa dox mètre wut si la wa in taqarraba ilayya ziraan taqarrabtu ilayhi baaxan wala taqarrabtu minhu baaxan kama qaala alayhi salaatu wasalaam boo doxee wut si ma ab mètre ma dox kilomètre wut si la moom yàlla wa in
ataani yamshi ataytuhu harwala booy dox wut si ma man damay daw gàttandul yàllaay wax de si yàlla moo fonke noonu jaam ñi ba dégg moom yow loo def lu néew mu def effort bu ëpp booba wut si la teew masal li ngay def ni jëriñu ko dara yàlla julli yi ñuy julli sëgg ko siggin ni wax yi ñuy wax jëriñu ko dara yokku ko dara wàññiwu ko dara itam wax na ci xadis xudsi boo xam ne sayyidina Muhammad moo ko net li mooy yaa ibaadi law anna awwalakum wa axirakum wa insakum wa jinnakum ala qalbi atqa rajulin minkum ma zaada fi mulki shay'an san yéen nit ñi sama jaam ñi ña jiitoon mooy ca aadama ba ki mujj a juddu ak nit yeeg jinne yi yëpp it buñ maase woon mel ci mbaax ki gën a baax ci jaam ñi ñu mel ni moom ci mbaax du yokk ci sama nguur gi dara ñoom ñëpp bu ñu gënoon a borit ki gën a bon ci jaam ñi mel ni moom ci mbon du wàññi ci sama nguur gi dara kooku nag yàlla nga xam ne moom yaa ayyuhan naasu antumul fuqaraau ilallahi wallahu huwal ganiyu alhamid yàlla moom soxlawul dara waaye nag dafa la bëgg yow doomu aadama moo tax mu defal la xéwal yi yëpp di yàkkamti itam nga wutsi ko yemut ci loolu bu say bakkaar bare ba bari am ñoo xam ne dañuy bari bakkaar ba jàpp ne ñoom maanaam yàlla dootu leen jéggal waaye ñoom ñëpp yàlla day wax ñëw li yonte bi wax ne yàlla wax na ci xadis kursi bu wér ne yabna aadam innaka ma daawtani wa rajawtani gafartu lak wala ubali yow doomu aadama saa yoo ma woowee ne ma jéggal ma yaakaar ma jéggal la sa bakkar yépp ala ma kaana minka wala ubali masal li nga mas def lépp te duma faale ci loolu li may def lenn yabna aadam law balagat dunubuka anaana sama summa staghfarta li ghafartu lak doomu aadama sa bakkaar yi bu toloon ne fépp suuf si ni mu baree fépp suuf yëpp di bakkaar ci yow nga dajale ko itam lu toll noonu ba ca asamaan di say bakkaar boo nee na loolu lu mu bari teewul bis boo ñëwee ne ma jéggal ma baal yabna aadam innaka law ataytani bi qurabil ardi xataaya thumma laqitani la tushriku bi shay'an la ataytuka bi qurabiha maghfira li moo xam ne fépp suuf si yëpp lu ñu toll ci ñaawteef boo ko defoon nee na te nga jàpp ne maay yàlla rek bañ maa booleeg bañ jàpp ne beneen yàlla am na loolu soo ko defee nee na lu toll noonu ci njëggal laay ñëw sotti ci rek mu far ko lépp buñ seetloo itam nit daana def jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis ngeen nit daana def aw ñaawteef ba jàpp ne deesu ko jéggalati waaye yàlla dina ko ubbil bunti yërmandeem mën naa ci misaal loo xam ne sax moo jiitu yonte bi ñuy wax asxaabul uxdud nga xam ne ñoom ay nit lañ yoo xam ni dafa am ci dëkk bi ñoo xam ne dañoo gëmoon yàlla nekkoon ci diine Seydina Isa bi ñu gëmee buurub dëkk bi dajale ñu gëm ñépp ci benn bërëb gas am pax ba mu xóot mu def ci da nga mat taal ko ba pax bi jër-jëri sawara si tàkk di jër-jëri ba nga xam ne fi ne kenn ñi meetuta jege pax mi mu tàmbali jullit ñi ak ñi gëmoon mu leen ci jël par benn ci dugal ci biir pax mi di ko def ba àgg ci ki ci mujj nga xam ne jigéen la joo xam ne daa yor doom ju ndaw ab liir jigéen ji ñu ne ba toon ba agsi ci mu xalaataat doom ji dem ba bëgg a weddi daal ndax daal xalaat daal génn ci diine ji ndax daal loolu dana tax mu mucc xëy na nee na bi ne bay xalaat loolu doom ji ci boppam la yàlla wax loolu ab liir la waaye yàlla da ko wax loolu bokk na ci ñett ñi mas a wax ne ko yow sama yaay bul dellu ginnaaw demal pax mee nga seen xéewal la ci yow àjjana la maanaam sawara si boo ci duggee ci ngay tàggoo wala coono yi nga am te ñi fi des nii di ay yéefar seen des fi ay coono rek la leen di jural waaye gis nga loolu ña ko defoon li fi mu bëgg ak si mooy foofu mooy ña ko defoon muy yéefar yi nga xam ne ñoo leen doon tàbbal ci biir sawara wow yàlla bi mu koy nettali ci alxuraan dafa wax ne inna alladina fatanul muminina wal muminati summa lam yatuubu fa lahum adabu jahannam wa lahum adabul xariq gaa ñi ko defoon di fitnaal jullit ñooñu ak ñi gëm yàlla
fitna yoo xam ni ëpp na ba àgg ci faat leen lakk leen ci sawara nee na ñoom bu fekkee ne tuubaatuñ fi ñoom nit ñi leen doon def loolu bu fekkee tuubaatuñ summa lam yatuubu fa lahum adaabu jahannam buñ faatoo bu ëllëgee naa leen duma loolu la yàlla wax. am na ku ñoo wax si Seydina wax si xam ngeen ne mujj na dib saxaaba net li boo xam ni Ibnu Abbas moo ko net li ci mu digg ci sababu nusuuli aaya bi suñu borom wax qul yaa ibaadiya alladina asrafu ala anfusihim xam ngeen ne aaya léeg-léeg day am asbaabu nusuul yu bare mbir yu bare dana xew benn aaya wàcc saafara mbir yooyu yëpp. ki ñoo wax si nag day koo xam ni moo rey Seydina Hamza loolu rek doy na ko ak doy waar. Seydina Hamza moo doon bàyyi bu ndaw bi yonente bi doon ku jàmbaar su yonente bi da ko tuddoon asadullahi la ko tuddoon gaynde ak suñu borom gi ndax moom daa mënoon na da doon jàmbaar ci défendre yonente bi ak xeex ak noon yi nga xam ne ñoo bañoon lislaam taxaw. ki ko rey nag nga xam ne moom yëmut ci rey ko rek da ko jam ab xeej bi dugg ci biir bi ba faat ko mu ñëw nag fekk ko fa mu ne buut ci biir bi génne xol bi yëmul ci loolu dagg bët yi lu xar ci ko ngir ñaawal ak mettital yonente bi alayhi salaatu salaam. kay wax nañ ne yonente bi dafa yendoo jooy bis boobu maanaam ku ñëw maanaam képp shahid bu ñëw mu boole ak moom jullee waaye dafa yendoo jooy. ki ko reyoon nag muy wax si moom nga xam ne moo def loolu ci mujjam dafa wax bi mu demee ba bëgg a tuub dafa ñëw wax yonente bi ne ko man kat maanaam dama dégg ci alquran suñ borom wax ne wa in ahadun min al mushrikina stajaaraka fa ajirhu xatta yasmaa kalaam allahi maanaam yàlla dafa wax yonente bi ne ko yéefar yi ngay gis ku ci bëgg a diglu alquran wala mu bëgg a làqatu fi si yow donte bi yéefar la itam na nga ko fat ndax boo ko fatee mën na fee dégg alquran loolu mu jaare ci loolu tuub. wax si ba mu déggee loolu nag la ñëw ci yonte bi ne ko man damaa bëgg nga fat ma li yàlla wax ñuy wax ne ni yonte bi dana ko yow di waroon nga ma dikkee neneen lu bokkut ak nii man daal li ma bëggoon ci yow mooy ñu tase ca xeex ba rek ñu faat ma waaye nag ginnaaw yàlla digle lii moom faaw mu fat la mais mu téye ko fi. wax si ne ko man dama bëgg bu ma gisee lu dal sama xel loo xam ne wóor na ma ne bu ma tuubee maanaam yàlla dana ma jéggal ma daal di tuub su fekkee nag moom bu ma tuubee du tee moom ñu duma ma moom bañ a tuub. yéen te bi bàyyi ko fi nee na ay fan lañ ca teg yàlla wàcce aaya boo xam ne daca li mu wax ne illa man taaba wa amana wa amila amalan saalihan fa ulaika yubaddilu llahu sayyiatihim xasanaat. parce que yàlla wax ne ku tuub te gëm yàlla te jëf lu baax yàlla du yem ci jéggal la rek waaye la nga defoon ci lu bon da koy sopp muy lu baax nekkal la ko. wax si diglu aay bi ne ko aay bi de baax na sa waaye amana ji ak xamila xamalan salan yooyu moo jaaxal parce que tuub ba noppi gëm teg ca jëf lu baax mën na maa tuub rek faatu te ba du ma dugg ci njéggalu suñu borom googu mu wax ndax aay bi daa tënk maanaam koo xam dafa tuub gëm yàlla di jëf-jëf ju baax jooju mën na maa tuub rek fi nañu faat ma te kon ba loolu duma ci jot rek daal di nga xam ne tuubagut ñu teg ci ay ab diir yàlla wàcce beneen aaya wax ne inna allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yashaa'u mooy yàlla daal leen rek loolu bale loolu jégg rek mooy ku ko bokkaale kenn mooy jàpp ne beneen yàlla am na waaye lu dul loolu dana ko jéggal waaye nag liman yashaa'u mooy ku mu neex ku ko neex. wax si ba mu déggee aaya bi ne yonente bi liman yashaa'u ji moom a jaaxal mooy li ndax moom mën na maa tuub yàlla bañ maa boole ci ñi ko neex ëllëg mu duuma loolu lay ragal. yàlla wàccaat aaya boo xam ne amul benn tënk moom qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna allaha yaghfiru dunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. masalan yéen sama jaam ñi nga xam ne da ngeen a tooñ seen bopp def njaaxum gu ne ngeen def ko ñaawteef gu ne ngeen def ko ne bu leen naago jàpp ne du ma leen yërëm bu leen dem mukk man bàkkar yépp lay jéggale amatuma sar moom yàlla bokkaale yépp la ma ñëw ma jéggal innahu huwal ghafurur rahim man ab jéggalekat laa deet yërëmekat. wa anibu ila rabbikum moo tax gaaw leen dikk tuub leen gaaw ñëw leen
wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al azabu thumma la tunsaruun gaaw leen dikk bala ngeen a faatu loolu mooy gàttal gi nga gis ni ay yi ni ma ko waxee ci gàttal dañuy gis ni yàlla li muy wër mooy ku tuub ku jéggul mu jéggal la moom yitteem maa ngi jéggulu ci waxee ni sax yitteem du mbugal nit ñi ak duma leen déedéet yërmande rek la leen bëggal am na ku ñuy wax Malik ibnu Dinar maanaam jëf li ma bëgg message foofu mooy jëf ju ne mën nga ko def ju néew mën ngaa def jëf ju néew yàlla jaare ci tànn la waxuma la mu jéggal la waaye mu boole la ci gaayam yi gën a baax am na ku ñuy wax Malik ibnu Dinar ku ñu xam la ci gaay yu baax yi nga xam ne fu ñuy wax waa ju baax tudd ko ci aarifuna billahi la bokk wax nañ ne moom ab policier la woon ab policier la woon boo xam ni da doon nekk ci marché bi di fa wattu benn bis mu gis ñaar ñuy xuloo ñaar ñuy xëccoo fekk Malik nee na booba lenn lu baax moom dawuma ko def lu yàlla aay rek daanaa ca ne tey lenn lu baax dawuma ko def daal lépp lu yàlla aay rek maa nga ca wax waaye ne benn bis ci marché bi la gis benn policier benn ñaari gaay yoo xam ni da leen dégg ñu maanaam benn waay boo xam ni dafa ñëw ci marché bi lijjanti lu mu yóbbu këram kër yi ba am lu mën a yóbbu këram fekk moom waaye la joo xam ne ñetti doom yi jigéen da am ba pare yàlla def mu ñàkk yoru dara suba teel nag mu xëy si ci marché bi lijjanti ba am loo xam ne nar na ko yóbbu këram benn waay dogale ko ak nar koo agressé mooy nar a nongu li mu doon yóbbu këram ci doole Malik nee na ma dégg waa ji yuuxu ba ne ko man de sëñ bi ñetti fan a ngi sama waa kër lekkuñu dara lii maa ngi ko kër yi ba lijjanti ko yóbbu nga nar koo nangu mais Malik nee na bi ma déggee loolu rek ma yërëm waa ji daal di ñëw daal di nangu waa ji ko jëloon ci moom nangu ginnaaw policier la masalan ko doon garde nekk ci waa nguur gi nee na ma nangu li waa ji jëloon delloo ko ki ko jëloon nee na bi ma delloo kër ga waaye nee na bi ma ko nangoo bari ko joxaat dana ko boo demee ba sa waa kër xewlu ba suur nag sa doom yooyu nga wax sa doom yu jigéen na nga leen tudd rek benn waay bu ñuy wax Malik ibnu Dinar ñu ñaanal ko waaye nee na bi mu nee ba ci kër ga ba julli timis ba noppi daa yëg ci xolam bëgg a julli timis dañ dawul julli boobu yu bare bare mu dem jàpp julli yëg ne itam bëgg naa dëgmal yàlla yëg ne xolam tàmbali naa rëccu li weesu woon lépp foofu la jaaree mujj doon waajoo xam ne ñëpp foo xam nañ ko maanaam bu ñuy wax gaa yu baax yi di ko tudd am na ku ñuy wax Fudeelu ibn Iyaad ñëpp xam nañ ko Fudeelu ibn Iyaad ci salaf yi la bokk bu ñu nettali xadiis rek lu ñuy nettali fi ne dañ ko tudd te fekk moom it ak njëlbeenam noonu la demoon moom danaa dogale nit ñi ci àll bi lu waay yor mu dogale lu jël ko benn bis la yéeg ci benn miir di sàcc bëgg a sàcc ci benn kër dégg waa ji julli ci guddi gi di tari wax ne alam yaani lilladina amanu an taxshaa qulubuhum li dikrillah noonu waaw yàlla dafa wax ne foofu ne ñi nga xam ne gëm nañ yàlla waaw xanaa jotut ñu ñëw nag wut si ma seen xol ragal ma tiit wut si ma xanaa jotut yàgg na diir bu yàgg nga nekk ci caaxaan xanaa jotut nag nga del si bi mu ko déggee rek ne mu daal waddaat ne cëpp fi mu taxaw ne nag aana yaa rabbi maanaam jot na del si na fa deelub ne yaa ku ne xam na ko ku ñuy wax gaañu baax bi di ko tudd maanaam ci góor yàlla yi gën a mag ci la bokk li ma bëgg wax mooy yàlla kenn ku ko rëcc amut te fi mu ne yëmul ci loolu doomu aadama fonkeel gi ko yàlla fonk àgg na ci sa mbokkum jullit mi wéradi yowmal xiyaam yonente bi nee na yàlla dana taxawal benn jaam ne ko yow kat dama feebar man yàlla wéradi jagadi te seet si woo ko ne waa ji jàq ne ko waaw yow yàlla nan laa lay seete ak nan ngay feebar yàlla moom kat mosuma ko dégg mu ne ko sa mbokk mii daa feebaroon wéradi te seeti woo ko boo ko seeti woon de danga ma fa fekk ama alimta annaka law uttahu la wajadtani indahu masalan boo ko seeti woon moom waa ji feebar danga ko fekk yàlla masalan ki feebar
boo demee fi moom foofu da nga koy fekk yàlla maanaam yàlla ki gën a doyadi ci jaam yi bis loo gën a lot gën a tumuranke keroog la la yàlla gën a jege gën la mën a taxaw day seet doomu aadama ni ko yàlla fonk yëmul ci loolu nee na yàlla dana wax ëllëg ne yow kat dama xiif te joxoo ma lekk yow jaam bi nee na waa ji ne ko waaw yow suñu borom tabaaraka wa taala nan ngay xiife ak nan laa lay joxe nga lekk mu ne ko sax sa mbokk mii dafa nekkoon sa wet xiif te joxoo ko mu lekk boo ko joxoon mu lekk li nga ko jox di nga ko fekk fii ci man ma fay la ko maanaam li nga ko jox mën nga ko jox noonu la ko toppee fi mu ne ci alxuraan day wax waxin yoo xam ne day wax ak doomu aadama waxin yoo xam ne doomu aadama bu xamul boppam mën naa yëg boppam man dha alladi yuqridu llaha qardan xasanan fa yudaa'ifahu lahu adaafan kathiratan wala fa yudaa'ifuhu lahu adaafan kathiratan wallahu yaqbidu wa yabsut wa ilayhi turja'un parce que yéen kan mooma ci lebal yéen doomu aadama yi yow li nga moom lépp ci alal yàlla la ko jox li may wax lu bari mooy fi ne xaalis bi nga am nii dama koy misaal ci masalan waa ju nekk Italie wala France wala feneen yónnee la xaalis boo xam da ko jox beneen waaye mu indil la ko bi waa ji ñëwee jox la enveloppe bu diis ne la diwa la ko jox bu waa ji ñëwee yow di nga sant waa ji la indil xaalis bi waaye ka ngay gën a sant mooy ka ko yónnee te nekk ca bitim réew lépp xéwal yi nga am yëpp nag noonu la demee yàlla ci moom moo la ko yónnee jaare ko ci ay jaaruwaay fu mu la dikkee rek yàlla ko jaarale ko léegi nag yàlla bi mu la joxee xaalis ba noppi ne la nag lebalaat ma ci lebal gi mooy joxal sa mbokk mi dara boo ko joxee dara bu ma lay fay du ma la fay li nga ma joxoon maanaam du ma la ko delloo si li nga ma joxoon dama koy yokkaat doublé ko ba muy ay yoon doog la ko joxaat boo ma joxee benn ma yokkal la ci juróom-ñeent muy fukk ma dolli la ko nekk noonu it yëmut ci loolu day wax ne yonente bi daana wax ne al muslimu axul muslim laa yazlimuhu wala yuslimuhu wa man kaana fi xaajati axi kaana allahu fi xaajati masalan sa mbokkum doomu aadama fi ne boo nekkee ci yitteem di ko jéem a fajal yàlla day nekk ci sa yitte yow di la ko fajal foofu ngay déggee liggéey bi ñu liggéeyal kilifa yu baax yi soo nekkee ci waaju baax ji yàlla gërëm kooku moom waxee su ko moom maanaam yitte joo am yàlla faj du xaar ba nga am yitte sax waaye sa mbir yëpp lay defar wa man farraja an muslimin kurbatan farraja allahu kurbatan min kurabi yawm alqiyama masan benn jullit soo ko réglé lee benn lu ñuy wax problème benn jafe-jafe suñu borom nee na yawmal xiyaam jafe-jafe ya fa am xam ngeen ne yawmal xiyaam ba dana jafe-jafe ndax yàlla li muy def mooy jaam ñëpp buñ ndekkee da leen taxawal ci benn bërëb lu mat juróom fukki at wala juróom-ñaar fukki at juróom-ñaar fukki junni at yoo xam ni dañuy taxaw ci benn bërëb naaj wi jant bi jege leen lool donte nag du am ay ceeñeer mooy lépp day lëndëm ba tax na ñëpp nekk ci tàngoor wu metti di ñaq nag kuy rogalaat boo xam ne du dem ci ñeneen day yem fi nga ne moo tax muy jug ndox mi di jug di bari ba mujj def la dégg ba nga lab ci foofu nag am na ñoo xam ne yàlla leen di beral loxo mooy ay parasol leen di wutal yoo xam ni wenn tàngoor maanaam climatisé lañ fañ ne dañ leen koy climatisé la nga xam ne duñ di wenn coono di noppalu la ci def noppalu ci lañ ne ba keroog ñuy àtte jaam yi ñooñu mooy ñi yàlla beral loxo jafe-jafe yooyu nag loo ci bëgg yàlla réglé ko dafa wax ne sama jaam bii nga dendal benn jaam dal di doomu aadama boo régleel problème rek naa la régleel benn problème ci problème yi yomal xeam loolu rëy loolu ci fonkam doomu aadama ci lay dugg nekk noonu yëmu ci loolu man satara musliman satarahu llahu yawmal qiyaama masalan ab julit soo ko suturaalee xam ci moom dara nëbbër ko bañ ko wesaare yàlla nee na yawmal qiyaama di la fay suturaal mooy kenn du la xamal dara da nga ñëw yawmal qiyaama ñu lijjën sa mbir ba mu àgg te kenn du xam ci yow dara kenn du xam dara lu may texe nga rek dañuy dig ci yow li nga daa def lépp kenn du ko xam ngeen yawmal qiyaama am na ñoo xam ni yàlla lañ daa def fii da koy leeral ci kanam nit ñëpp ñu teg film yi mu daa def lépp di làqatu di ko def yi mu daa tëju di ko def yëpp ñu def ko ci kaset yëpp di seen nga xam ne moom kenn ko na waa sëñ bi xaar kii di diw
loolu nag suñu borom nee na boo ci bëggee mucc sutura la nit ñi nga dendal maanaam loo xamal waay bu ko wax lu waay def ci lu bon nëbbal ko te yàlla tax boo ko defee nee na mu suturaal dafa le xam ngeen ne yowmal xiyam su yonente bi nee na yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dana jege nit fàttali ko ay mbir ne ko yow kat sawaay bis sàngam def nga nangam te boobu gaañ xamuñu ko mais waa ji ñàkk tëpp ne ko loolu def naa ko maa ko def ne mu fàttali ko ci bare bare nag yoo xam ne da ko daa def di ko nëbb te kenn xamu ko woon neen lu ci ne mujj waa ji nee na ñàkk tëpp ne ko yëpp maa ko def waaye yàlla da ko ci tegal ne ko yow ne ma la suturaale woon ba kenn xamu ko ci àdduna noonu laa lay suturaale waat tey jii kenn du ko xam maa yow rek malaayka yi sax duñ jote ci yooyu mu dugg da wax dugg àjjana nga dugg àjjana kon day gis yàlla ni mu yittewoo doomu aadama parce que yow doomu aadama yàlla bëggut ku xawi suturaam bëggut mu am jafe-jafe ñëpp seetaan ko bëggut it mu am aajo nga di toog di seetaan ak yu bare bari yoo xam ne buñ ko doon wax dana gën a guddi yowmal qiyaam fa la yërmaane yàlla di gën a bari di gën a feeñee yàlla ci moom da wax ne sabaqat rahmati ghadabi sama mer sama yërmaane daa jiitu sama mer loo mën a boo jëfee lu bon bala la yàlla jëflante ak yow ci mer moo ci mer day jëflante yow ci yërmaane tey dalay dogal aw lay su yonente bi alayhi salaatu wasalaam dara wax na ci xadis boo xam ne imaamu Tabaraani moo ko nettali ak imaamul Bayhaqi wax ne walladi nafsu muhammadin bi yadihi la yaxfiranna allahu yawma alqiyamati magfiratan ma xatarat ala qalbi bashar yàlla yowmal qiyaam dana fa jéggale njéggal goo xam ni mësta toq ci xelum doomu aadama walladi nafsu muhammadin bi yadihi walladi nafsi bi yadihi la yaxfiranna allahu yawma alqiyamati magfiratan yatataawalu laha iblis raja an tusibahu nee na yowmal qiyaam yàlla dana fa jéggale njéggal goo xam ne iblis ci moom day mujj am yaakaar jàpp ne moom yàlla dana ko ci boole maanaam da nga yëg ne kon maanaam xew maanaam jéggale gu yaatu la moo fi am foofu yëmut ci loolu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala dafa wax ne dafa sàkk téeméeri yërmande benn yërmande bi rek la wàcc fi kaw suuf nga xam ne koo fi gis mu yërëm morom ji ci yërmande jooju la doon ba ci mala yi nga gis ñu yërëmante ci loolu ci boobu yërmande rek ci la ñi juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent yëpp yow man xam la ko xaare moo tax ci alxuraan booy seetlu xéwal yi mun def nag te noonu yeewuwuñ ko ni ma ko waxee nga xam ne yow doomu aadama moo xam jullit nga wala yéefar nga koo mën a doon doomu aadama rek yii ma wax ci xéwal yëpp ak yu ko raw yeneen yàlla defal na la ko jekki-jekki defal la ko te defaloo ko dara te lim sàkku ci yow rek mooy nga sant ko ñun nag ñu xëy nag wedd yooyu xéwal yooyu yëpp ñu ne ko defoo ko yàlla yow amoo ci moom waxuma la yàlla amut xam nga ñoo loolu la ñu wala iyaasu billahi moo tax yàlla gis nga day wax ci in takfuru fa inna allaha ghaniyyun ankum maanaam xéwal yi bu ngeen ko nanguwut ne maa leen ko defalit man loolu du ma wàññi dara waaye wala yarda li ibadihi al kufra ñàkk ngeen ñàkk a nangu sama xéwal yi loolu neexuma wa in tashkuru yardahu lakum bu ngeen ma doon sant nag loolu dana ma neex inna allaha la du fadlin ala nnas walakin akthara nnaasi la yashkuruna maanaam xéwal yi ma leen def kenn yi ma leen defal kenn xamu nu mu toll waaye nit ñi li ci ëpp ñoom dañ dul sant wa qalilun min ibadiya shakur ñii sant dañoo néew kenn santu leen loolu yàlla wax ci alxuraan moo tax foofu ngay déggee suñ tariqa bi ni ko sëñ bi defee Cheikh Ahmadou Bamba tariqaam da ko def maanaam yoon wi danoo ñun sëñ Bamba danoo sóob ci géejug sant xéewal toujours suñ lépp sant la cant noo ngi sant gis nga sant yi kenn xaw nu doon léegi waaye ñaari nit ak ñett yoo gis ñu ne ñoo ngi def ak cant xam nga ko sant yàlla la bi sant sëñ Tuubaa daa wax ne suxiltu bi sukuri an tadakkuri ma qad jara bayni wa bayna al askari parce que man sama xel fayoonteeg fàttali ko li dox sama digganteeg noon yi tubaab yi yooyu nee na yooyu dafa tuqut sax sama xel man sama xel leen rek ci toq muy ak sant yàlla rabba sama wal ardi rabbal arsi laka saraftu jërëjëf wa merci
maanaam xeeti làkk yëpp mu jëm ko ci sant parce que nun ci gaal googu la ñu dox ñu gaalu cant maanaam waxtu wu ne lu mën a amit nuy sant bu xéewal amee nu sant bu fekkee ne itam aw naqara amit nuy sant borom Daaru Muxti mi doon na ci misaal borom Daaru Muxti buñu masaa ñëw ne ko diw daa faatu mu ne alhamdulillah diw gane ne àdduna am na ku gane àdduna mu ne alhamdulillah yëpp alhamdulillah sant alhamdulillah mi ngo kon foofu la ne yàlla saxal foofu doomu aadama rek mooy yàlla ci kaw suuf yàlla wax na ci alxuraan ne alam tara anna allaha yasjudu lahu man fi samawati wa man fi l ardi wa samsu maanaam ñëpp a ngi nongul yàlla di ko jaamu ci anam gañ ko defe kenn ku ne sa façon man fi samawati wa man fi l ardi ñëpp ñi nekk ci asamaan yi nekk ci suuf si ñëpp a ngi maase di jaamu yàlla wa samsu wal qamaru wal nujuumu wal jibaalu wal sajaru wal dawaabu wa kathirun min annaas maanaam jant beeg weer weeg biddiw yeeg mala yeeg suuf seeg asamaan si ñëpp garab yi ñëpp a ngi maase di nongul yàlla di ko sant di ko jaamu ci façon bañ ko defee ba mu des nag doomu aadama rek moo fi mooy yàlla ci kaw suuf fi mu ne malayka yi suñu borom di wax ne ñoom ci tiit lañ ne fi ne lii doomu aadama yi def di ko jëf ci mooy yàlla tiit lañ def maanaam yastaghfiruuna liman fil ardi dañuy wax suñu borom yàlla da nga jéggal gaañ rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilman faghfir lilladhina taabu wattaba'u sabilak ñi mu ñu wax suñu borom ne ko jéggalal doomu aadama yi waaye dañ ko wax ne ku ci tuub rek jéggal ko doomu aadama yi ñoom ci tiit lañ ne yaxaafuuna rabbahum mi ngi ko wax de yaxaafuuna rabbahum min fawqihim wa yaf'aluuna maa yu'maruuna mi ngi ñoom duñu mooy yàlla mukk waaye nag cim tiit lañ ne ndax xam nañ màggu suñu borom nga xam daraje suñu borom doomu aadama mi nga xam ne yàlla da koo defal tawfeex nag defal ko xéewal ne ko nongul ma rek mu làkk yëmul ci ñàkk ko nongul waaye di weddi amul yàlla gi ne yàlla amul mbir yi daa jekkeek rek nekk ngelaw ba mu yàgg daal mu nekk ay gaz ba mu yàgg mu nekk ay doj yi ak garab yi mbir yi daal daa jekkeek am rek te yàlla yooyu te loolu adduna bi li cëpp ci loolu la ñuy waaj a bëgg a dox moo tax doomu aadama yëpp war nañu fàttalikuwaat doxaat ak seen xel xam ne fii nun ay jaam lañ te ku setandal sa bopp yëg ne jaam rek te waruñoo yem sax ci nongul yàlla waaye dañ ko war di sant nag ci xéewal yi nga xam ne moom lay def ci xéewal yu bari yi bu ma ko doon lim dana bari maa ngi jégalu bu baax li ngay def li la indi li ngay dund lépp xéewal la ñaareel ba itam Sëñ Tuubaa dara wax ne ni ñuy sante wax na ci lu bëree bëri waaye dama ci indi tuuti rek mooy wa minhu tadhiruka imaanu zahar bi maa i tawbatin ila rabbil bashar wa bil xalaali maa saqika sajar bi wabli taatin wa sa'yin qad zahar ba masalan bokk na ci ni ngay sante mooy ngëm yàlla goo xam ni danga koy suuxate tuub ndoxum tuub ak dellu jëm ci yàlla ak it di jëfandikoo lu lew te it waxtu wu ne ngay suuxat garabu ngëm googu ci waameew topp yàlla ak jëf ju baax xam ngeen nag am na ci gaañ yi ñoo xam ni xam nañ bu wér xéewal yi leen yàlla defal yemuñ ci xam ko dañoo dëkk ci di fàttaliku xéewal yooyu di ko lëkkaleeg seen borom maanaam xéewal bu ñëw ñu yëg ne yàlla leen defal loolu am na jaam ñoo xam ne noonu la ñuy dund nga xam ne fi ne tey buñ tiimee aw ñam li xéewal yi bari dañuy yëg ne yàlla ci moom moo leen taw feexal maanaam jën wi ñu nappee ko fu kenn xamul batase yi ak da nga am ki li ci des yëpp xam ngeen ko kenn xamul benn bu ci ne bokkul sa morom fu mu jógee ak ceeb bi kenn xamul fu ñu ko bàyyee yàlla def taw feexal la ba yëpp ñëw ci sa kanam ni te li ngay xew loolu lépp génnut loo xam ne ci mbay la jóge wala ci yàpp yi nga xam ne yàlla nu ko daganal ak jur gi nga xam ne maanaam seen soow wala seen yàpp la ñu xew la yàlla maanaam am na ñoo xam ne loolu la ñuy yàgg fàttaliku xéwal yooyu ba mujj ñu bëgg yàlla nag bëggu tar goo xam ni da leen di tere nelaw li kenn ci ñoom wax ne fa laytaka taxlu wal xayaatu mariratun koo xam ne dafa bëgg yàlla ba àgg ci wax ne fa laytaka taxlu
wal xayaatu mariratun walaytaka tarda wal anaamu xidaabu yow suñu borom daal ak a neexoon maanaam sama diggante yow ratax te sama diggante nit ñi yàqu nit ñi kenn bañ ma defaale ma xuloo ñëpp te am la yow fa layta alladi bayni wa baynaka aamirun wa bayni wa bayna alaalamina xaraabu ak a neexoon sama diggante yow dund maanaam diggante bi jag relation yu baax sama diggante yow te sama diggante mbindeef yëpp yàqu ida saxa minka al wuddu fal kullu hayyinun wa kullu alladi fawqa turaabi turaabu masan yow daal soo ma bëggee yow yàlla li des lépp woyof na ku ma mën a bañit dégg nga am baax du ñem ci loolu dañuy àgg ci di wax nit ñi ne leen yéen kat bu ngeen xamoon bu ngeen mosoon bëgg yàlla ak jéem a jegeñ lu yàlla xéewal gi ci ne da ngeen bàyyi li ngeen def lépp ñëw seet si loolu mooy falaw shahadat aynaaka min xusnina alladi raawhu lama wallayta anna li gayrina sa ñaari bët yi bu tege woon ci taar bin gis te muy taarub suñu borom tabaraka wa taala ci mbindeefam yi lan ko gis nee na boo doonu fi bàyyi doo fi bàyyi yàlla mukk di seetal leneen boo gisoon loolu walaw samiat udnaaka xusna xitaabina xalaata thiyaabal ujbi anka wa jitana masan boo déggoon neexiitu wàqanteeg suñu borom tabaraka wa taala sa réeréelu gii da nga ko fi tegg fi suuf ak sa naw gi nga naw sa jëf yi di nga ko fi tegg fi suuf te seet si da nga am li nu ne walaw duqta min taamil mahabbati darratan adarta alladi adxa qatilan bi xubbina masan li nu mos nun te mooy nun murid rek li nu mos nii boo ci mosoonu tomb rek nee na gaa ñi nga xam ne dañoo dem ba anatuñu ak seen sago ngir fàtte seen bopp ngir dee ci ak sopp bëgg sëñ Bamba ak bëgg rasulullah ak bëgg yàlla ne ñooñu boo di nga leen wutal ngànt di nga xam ne ñoom la ñuy def ci lu wér la teg da nga xamul liñ def rek xam ngeen di am ñoo xam ne ñi dee moom ci bëgg moom suñ tuwaa joom moo tuddi borom doon ne ko anta ayyuhal madbuuxu bi xubbina yow dangaa bëgg ci da nga maa bëgg ba dee ci bëgg maanaam ak bëgg bu doon paaka dañ la cee rend yow moom borom daal moo walaw nasamat min qurbina laka nasmatun la mitta gariban wastiyaqan li qurbina googu bëgg nag foofu nag la ak murit tàmbalee nag maanaam murit mi ngi tàmbalee ci nga sab xol fees dell ak bëgg yàlla goo xam ne du amul dayo bëgg rasulullahi bëgg goo xam ne du amul dayo bëgg sëñ Bamba bëgg goo xam ne du amul dayo mag ñi àndoon ak Sëriñ Tuuba taarub yàlla boobu lañ gis ci moom muy leeruk rasulullahi sallallahu alayhi wasallam boobu lañ gis ci moom tax nag amuñu woon ci moom sago Sëriñ Tuuba mag ñi kenn mësuñu ko mën a muñ seen yittew moo doon teg ko bët li Cheikh Ibrahima Diop Masar wax ne maa lii li Bagdaada shawqun laa wala faasi bal laa li ruya jolof qad bi'tu anfaasi masalan man Bagdaad ak Faas ak dëkk yu mag yooyu nga xam ne fa la ñu siyaare ji man yooyu yëpp tëfuma fee jóg ma daal sama bët ne tegg ci suufu si Jolof fa sëñ Bamba ne ko loolu moo ma jaral jaay li ma dese ci non ma jaay ko te may ma ne fa tegg rek bët xaysul xadimu sawa xaysul muridu xawa sirran yutahiruhu min kulli adnaas masalan bërëb ba nga xam ne fa la murid di tànqee nag ca leeru sëñ Bamba googu di ko gis di ko séen di ko xool ne foofu rek laa bëgg a dem gis nga bi nga xamee ne sëñ baa nga njaareem te nekk fii moom Cheikh Ibrahima Diop Masar yi damay wax ne moom mooy wax ci turu murid yëpp moom buy misaal coono bi ñu nekk woon ak teqalikoo gi ñu teqalikoo sëñ bi ni mettee ci ñoom day yéemu day wax ne qad daaba qalbiya shawqan lil ahibaayi shawqal maridi ila luqyal atibaayi masalan sama xol bi day waaj a seey ngir sopp ak cofeel gu ëpp goo xam ne ak nammeel gu ëpp goo xam ne namm na ko sëñ Bamba mi nga xam ne ko sori ahibatan qad ramat aydin nawa bihimu wa xallafuni xasinan ay bakkaa yi parce que ñoom yàlla dogal ñu teqali ko maanaam ñu jëlee ko fi mu dem
waaye dañ ma fee bàyyee ma coono ak njàqare ak jooy yoo xam ni du dakk mukk li mu wax ne fal jamru fi xaladi yushwa biha kabidi waddaa u fi jasadi qad amma a'da'i daa mel ne sama xol bi dañ cee taal fournepp ay xal muy jër-jëri ci aw tàngoor woo xam ne mënta dakk qad kuntu unkiru ma an faada min lahabin xataa ramaani ayyaamun bi def yaay bu njëkk nee na boo ma saa gis kuy wax naan daa bëgg bay jooy nangam yooyu dama yaakaar ne ay caaxaan la waaye neen tey yëg naa ne loolu dëgg la ka annani istanaadaw bi raxili duxan tiflun radiun bila ummin wa abaay nee na bis bi may tàggoog ñoom moom keroog dama mel ne xale bu ndaw rek boo xam ne daa ñàkk ndeyam ak baayam ci benn bis jooy yu tar yi muy tax nee na keroog laa doon jooy ci bi ñuy tàggu sëñ ma habba min naxwihim riixun wala xasana barqin talala illa haaja adwaay su ngelaw jógee foofu ngelaw jógee wetu penku mu wër ma ne Mauritanie la ngelaw la jógee wet googu wala nee na melax jaare ni ñëw fi rek sama xel dellu ca jëmm ma daal di koy fàttaliku nee na samay njàqare tàmbulaat yeesaat peq wala xadaqattu xaadina bi dikrihim illa arani ka sukkurin aw ka irmaay bu waay waxee nag ba tudd ko nag nee na moom mandité lu mel ne mandité la may def ma tàggu sama sako yaa saadu farwi ahadithal kirami lana moo tax yow miy wax ci sëñ bi nee na wax ci bul noppi del wax ci mbaaxu sëñ bi te dëkk ci fa bir riwaayati ta'tina bi riwaay wax gi nga wax ci sëñ Tuubaa ne mooy dundal suñu xol ba àgg ci wax ne kawaakiban xawla badrin qad ahaara sanan badra samaa'i wa xaba samsan bi adwaay cheikhil masaayixi samsi diini ahmada man saat maathiruhu fi kulli ahyaay day wax maanaam ña tax cofeel gu tar gi ñi tax mu am ñu am ko mooy ña nekk ca wetu sëñ ba jege ko wër weer woowee nga xam ne dañ koy tudde weer rek waaye weer wi ci boppam nee na maanaam sëñ bee ko abarul leer ne jant bi itam sëñ bee ko jox maanaam ceeñeer yi ne leer geeg yi xewal yi yëpp ne sëñ bi moo leen ko jox ñoom kooku mooy sëriñu gaa ñëpp samsu diine mooy jantu diine ahmadu man saat maasiruhu fi kulli ahyaay mi ngoog waxin yoo xam ne yu bare bare la buñ ko toppee day yàgg ñoo ngi ñaan yàlla defal nu tawfeex boole nu ca murit ya gën a wérug bëgg te gën a wérug murit te gën ko dëggu te it mu sóob ñu ci géeju bëgg yàlla ak yonente bi ak sëriñ Bamba ak gaañu baax ñëpp di dund nag ak murit na ko sëñ ba bëggee woon te daa ci yare gaaña ci daraja Cheikh Ahmadou Bamba wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu